asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax a baax di leen baal àq di leen baalu àq ci weeru koor wi ñu nekk di ñaan comme dugg tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin daanaka ñu ngi séntu ñu ngi ci virage dernier virage di ñaan lépp luñ ci jaamu suñu borom nangul ñu ko buñ ko nangulee yàlla na ko fuul tasaare ko ci mbooloo ñëpp ci umma islamique mbokk yi lépp bépp rëq-rëq boo xamante ni def nañ ko ci yàlla nañ ko suñu borom jéggal mboolem jullit mbokk yi nag tey ñu ngi fii diwaanu Pikine seet fi koo xamante ni nii kenn dootu ko présenté ci axlu làmb ancienne gloire dañ naan làmb démb ne làmb tey mbëru démb mbëru tey nag ñu seet si ki nga xamante ni mooy suñu papa Pape Diop Boston di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér-gu-yaram yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanama kanama yàlla na yàlla wéral cëram yi guddal fanam yi tey ñu seet si ko pour waxtaan ak moom dinañ waxtaan ak moom ci làmb démb waxtaan ak moom ci làmb tey waxtaan ak moom ci mbëru démb waxtaan ak moom ci mbëru tey balaa ñuy dugg nag ci waxtaan bi dañuy bàyyi suñu papa mu nuyu mbokk internet yi nuyu axlu làmb ñu soog a tàmbali liggéey bi papa maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen fi ñëw te xam ni rek àdduna lii rek moo ci nekk demal ak maa ngi ñëw rek ñoo fi ne ndax mbër yi nga fi xam ni ñooñu fi jëkkoon jiituñu fi am na ñoo xam ni sax fekkewuma seen làmb te ñoo ñaa téye woon làmb ji ba ñun ñi nga xam ni danoo agsi noonu la ñuy defee ba ñeneen agsi te itam làmb dafa doon loo xam ni facteur de développement la ndax li ci changé dafa bari ndax léegi lutte bi dafa moderne ndax bu njëkk dañ ci daan wéqee di ci cabaxante di ci gaañante façon yoo xam ni règlement amul waaye tey làmb modernisé na ba dégg nga ko règlement yi indi na yoo xam ni tey làmb dafa civilisé kon normalement dafa doon loo xam ni li warul am violence warul am loo xam ni li da koy yàq ndax mbir bu fekkee ni bii day indi ay milliards te nga ko fi ñuy bëre doon indi ay milliards ndax ñi nga xam ni ñoo jëkk a taxaw ci doon ñaan arène nationale ku mel ni dégg nga ko ñun ay Mbaye Guèye ay Double Less ay Robert ay Boy Bambara Samba Diaw Souleymane Diaw ak ay Ousmane Ngom ak ñu bari booba temps sax ñoom maa nga ak seguñu ndax ci temps Senghor 1974 lañ jëkk a taxaw président Senghor di ko ñaan arène nationale kon xam nga 74 la ñuy jëkk a ñaan arène nationale président Senghor mu ne dana ci waxtaan ak président Abdou Diouf ndeysaan alors booba temps mbir yi yombul daal waaye yàlla dogal na dimbali ñu jàppale ñu ba président Senghor dikk ñu ko dem président Abdou Diouf ñëw moom itam ñu ñaan ko mu taxaw ci la ma décoré sax moom ordre national du Lion kooku moom président Abdou Diouf ban année la loolu mi ngi doon 1980 parce que 80 la ma décoré ordre national du Lion 1980 fekk président Senghor di ko jox soog a jox nguur gi ndeysaan moom itam ba yor ko yor bu rafet parce que ku ci nekk ak sa jamono yor ko yor bu rafet ndeysaan alors moo tax àdduna loo ci seet rek boo ne tekk rek di nga ci xam lu bari alors bi yàlla dogalee ñu ñaan ko arène nationale mu ne it dana ko régler ñu nekk ci ak moom ba président Ablaye Wade ñëw moom itam gis ngeen photo yi ma ànd ak président Ablaye Wade bii daf ma recevoir bii mu di ma décorer Lion d'or ma nga nele ci kaw bee fee daf ma recevoir bii fii daf ma doon décorer Lion d'or maak Double Less ñun ñaar ci la ma defee sax chargé de mission à la présidence de la République ma wax ko mu ne ma dama lay xoolee mbër yi il faut que nga doon chargé de mission fii ci biir présidence alors ma nekk fa moo tax may gërëm le ministre Bamba Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm alors moom ci cabinet naa nekkoon cabinet
Serigne Mbacké Ndiaye Serigne Mbacké Ndiaye moom itam di ministre boo xam ne bi doon directeur de porte-parole gouvernement bi waaw doon directeur de cabinet président de la République doon na ko sax dëgg la mais nit ku baax moom itam dëgg la ak Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre ñoo ñëpp ci falaa leen fekk dëgg la alors ñu dem ba ci biir ñu recevoir mbër yi mu dindi 50 millions dañ ko jox ko mbër yi ñun mbër yi ne na ngeen ko passé loolu duma ko fàtte mukk dig ñu arène nationale ba mu génnee nguur gi président Macky Sall ñëw moom itam yàqu ci dara moom dafa dégg jotuñu sax recevoir mais dañu daal bon nañu wuti terrain bi ma daal di koy kii moo tax gis nga nit lu mu war a ku ko war a def rek moo ko war a def mais xoolal fi ñu jaar yëpp ñetti président de la république jaar na fi amuñu arène nationale bi waaye teewul rek ñu continuer ak nekk ak ñoom mais kii dafa ñëw rek daal di ñëw laaj terrain bi ñu daal di wut terrain bi ñu wutal ko alors dénk mu daal di koy jël rek daal di koy tabax ñu moo tax ñi koy sant moom itam di ko gërëm ndax kenn ku nekk da nga am loo fi def bàyyi sa morom ñëw àggale bàyyi keneen def bàyyi moromam ñëw àggale mooy ba ci ñii rek ñoom itam dañoo ñëw fekk fi lu fi président de la république def ñoom it continuer voilà continuer noonu la nag moo tax yàlla na leen ci yàlla jàppale yàlla réew mi am jàmm parce que ñun bu réew mi amee jàmm rek ñun ñu am jàmm ñoom it bu ñu amee jàmm rek ñu am jàmm am na solo papa kontaan nañ ci ni nga duggee macha allah mbëru démb maanaam làmbu démb sax ak làmbu tey papa différence bi lan la làmbu démb ak làmbu tey différence bi pourtant day bariwul dafa fekk ne ñi nga xam ni ñoo daan topp mbër yi dañoo àndoon ak seen sago xam làmb bëgg làmb mais à l'heure actuelle boo see seet problème yi am ci làmb yëpp ci ñi nga xam ni ñooy topp mbër yi accompagnant yi ñooñu ñoo indi problème yi ci làmb ji deuxièmement maa ngi dégg sax ñuy wax violence yi mais violence yi discipline yëpp la te itam discipline yëpp am violence mais violence yooyu ngay gis nag du ñi nga xam ni ñooy nekk ci stade bi te de làmb indi leen wala football indi leen wala leneen indi leen mais da ngay gisee ñu jóge ci région ak région ñëw ci làmb ji indi fi ay boucan def fi ay agression def fi ay violence waraat seeni moto wala ñu dugg ay oto delluwaat ci région yi ñu dëkkee mais dañuy wax ni fii la maanaam ñoom violence rek a leen tax a jóg dañuy xaar maanaam ba occasion am ñu profité ci pour mën a def li ñuy def parce que ci la ñuy am dara effectivement parce que ci la ñuy am dara parce que da ngay gis koo xam ne kii day ñëw fi def jéye jamuy def boo ko doon làmb tey léegi nga génn ci biir région yi bu ñu xëyee suba dañuy paas dugg ci ay oto ñëw fi def fi ay boucan yu kenn mësul gis soo ko delluwaat te ci dëkk yi ñu dëkk xam nga loolu itam bari na ci li nga xam ne moo changé lambi démb lambi démb nag mbër yu amoon fula ak fayda ci ne parce que ñun dañ daan demale ak fekkalente bu ñu xewle ñëpp dem ci seen xëy morom foofu dama lay dog tuuti est-ce que moytu wante bi xale yi di def tey maanaam kenn wóoluwul sax morom kenn mbur ko même dañuy bokk gox sax dëkk comme ñi da bëgg dëkk Pikine sax duñu wóoloon te waxatuma laa ñi bokkul gox est-ce que loolu daan na am seen jamono ñun daawul am suñu jamono ñëw loolu ñàkk gëm yàlla rek waaw ñàkk gëm yàlla tey nit ki li ñu naan chauffeur il faut être le maître de ton volant waaw da ngay boo dee dawal sa volant da ngay doon maître am kon oto bi fi la neex fi nga koy jëmale parce que itam dégg nga ko ñàkk wóolante bi man génération bi laa ko gis mais ñun suñu génération bu njëkk da ngay dajeg ni joxanteeg ma loxo saafonteeg moom bu xewlee nga dem bu ngeen bokkee daje ci mbooloo da ngeen di waxtaan wu neex kii naan bon de toutes les façons yow su ma la jàppee mais yow sans waay nga mais su ma la jàppee nag ma ñuy kafree mais man fii laa gis ñoo xam buñ la joxe loxo sax doo bëgg a nuyu jox sa morom loxo doo bëgg a jox sa morom loxo wala doo bëgg a jox sa morom loxo alors ak ay problème yu bëri daal alors lambi démb daal amuloon ay problème waaw te itam li ñu wax ni ba lambi démb bu tey bu dàq mais lambi tey dàq moo tax xale yi war nañoo xoolaat seen bopp moo dàq si naka ni mu dàqee mooy moo ëpp xaalis moo ëpp xaalis moo tax ma di leen ñaanal xaalis bi yàlla na barkeel yàlla nañ ko muurloo yàlla nañ ko bokk ak seeni mbokk waaye nag li wërta leer mooy
ñoom jël nañu xaalis bi nañu bàyyi suñuy tàccu mënuñoo jël xaalis bi jël tàcc yi parce que tàcc yi def démb mais nañu bàyyi suñuy tàcc nag ñoom itam te ñu ñaanal leen dégg ko ñoom itam xaalis bi am barke ba pare ànd ak ay tàcc waaye bu ñu bëggee jël xaalis bi jël tàcc yi ñun ñu toog kenn duñu seet duñu toppatoo wala duñu waxtaan ak ñi loolu itam day daal di xaw a doy waar donc kon foofu dama la fay kii tuuti maanaam làmb démb làmb tey moo ëpp xaalis ñu gis ne tey ji am na xale yu ci am tur di ci fayee ko ay millions yu bari mais ba tey da ngay gis ne dañuy caaxaanee làmb waaw ma bëgg benn message benn conseil boo xam ne da nga leen koy jox ñoom ñëpp ñi nga xamante ni tey ay acteurs lañ ñu ngi ci biir làmb ji nga jox la ban conseil nga leen di jox balaa ma leen di jox conseil damay nuyu bu baax ba nga xam ni ñooy manager yi leen yor nuyu bu baax promoteur yi nga xam ni ñooy génne seen xaalis di leen ko jox les bailleurs parce que bu ñu génnewuloon ay millions jox leen làmb du am mbër bu génnoon tey itam dégg nga ko ñoom ñor seeni millions te mbër bañ a bëri làmb du am donc message bi ma leen di jox lu boo yore or ak jamaa doo ko foye te mbëri léegi yi nga xam ni ñoo xew am li ñu ci am ak ndax xoolal da ngay xool mbër fay ko 100 millions du tee bu tëbee wàcc ci géew bi nu nit wàcc may ko 10 millions kon kooku xam nga ke war a jarul caaxaane loolu jarul caaxaane te itam dañoo war a xam ni dañoo bokk ndey ak bàyyi kenn ku nekk sa valeur moroom nga kenn ku nekk sa banque moroom nga ñaari mbër bu ñu dee bëre kenn ku nekk xaalis lañ la fay kon war nañoo respecter nit ñi kon war nañoo dégg nga ko xool seen diggante ak seen borom xam ni lépp loo xam ne da nga koy liggéey rek di nga ko waxaat ëllëg kon ñoom seen jëm bopp war nañoo am yërmande am ji parce que genn ngoon 100 millions du caaxaan nan waxante dëgg nun amuñu ko woon ma dogguma la bu dee mën naa ko xam sa cachet bu gën a rëy fii ci làmb Sénégal ñaata la toll sama cachet bi gën a mag 2 millions 500 yàkkan ma contre Mbaye Guèye ban année loolu 82 1982 2 millions 500 booba benn directeur bu benn société damay bañ a def publicité bi waaw muy cigarette bu ñu daan toox ndeysaan directeur de société ba dafa gis sama commande Mbaye Guèye ñu fay ma ci 1 million 500 première édition te Mbaye Guèye mbërëm la mu te tubaab la ñu naan ko monsieur Duyat mu nga dëkk Toulon dem naa ba Toulon ndeysaan seeti ko alors bi nga xam ne ni bi moom match nul la ak Mbaye Guèye ci 1982 à Iba Mar Diop seen première édition da ngeen match nul dañu match nul deuxième édition yi dañu match nul wallahi ndeysaan kon ba tey yaa ngi bay noonu la demee non ci benn weer la ñu bëri 2 fois parce que combat ba dafa neex ci la ñu directeur boobu nag fayee 2 millions 500 Allah dénk ko ne bu ñu paree dinañu mayaat xaalis vraiment mayaat nañu xaalis aussi combat ba boo ko arrondiré dana dem presque 3 millions alors ki ma tuddee sama taaw keroog dafa dem jënd oto ñëw indil ma booba 404 moo xew mu jënd ko ñëw indil ma ndeysaan ñu naan ko Alaaji Njaga Gay bokkul ak Njaga bii nga xam ne moom laa tuddee Njaga Caam inspecteur des impôts waaw Njaga Caam bi kale Njaga Gay ku ñu ma Alaaji Njaga Gay bu aéroport laa ko tuddee woon mooy Njaga Jóob bi ne Italie waaw kooku turandoom Alaaji Njaga Gay la tudd waaye Njaga Caam bii bëri léegi Njaga Caam inspecteur des impôts nekkoon na directeur marché poisson voilà moom moo fa defoon may itam sa kii contrôleur nekkoon na directeur marché poisson def ko contrôleur général bu marché poisson ndax ku nekk liñ naan dénkaane ka nga wóolu Njaga Caam boobu maa ngi moom mel leen dañu bokk ndey ak baay nit ku baax koo xam ni kii dama la wax ni la bu ñu ma saanaan sax da nga naan non c'est pas possible ñi ay morom lañu muy rakk ju baax nag vraiment moom itam def ci làmb lu moom itam parce que mbër bu daan bëre Pikine ala dénk ko te xam Njaga Caam boo demee mu defal teraanga barke rasulullah moo tax labbi démb ak ju tey boo ko toppee mën ngaa yàgg mën nga fee yàgg ndax li nga xam ne dafa changé ci làmb yi dafa bari alors moo tax man pour may conseiller mbër yi rek ñoom Ama Baldé King Boy Niang ak di nga ko ñoom Eumeu Sène ak di nga ko ñoom Balla Gaye ñi tey parce que xoolal rek am na jamono at moo xam ne nii daaw
mais Gris Bordeaux dafa ñëw indi fii xar moo xam ni jar na 500 000 ci yow ci man ne yow ma la ko andil man la ko andil ma ne ko waaw lii mu ne ma Mbaye Guèye laa daan jox xar mi waaw muy tabaskeem waaw tey Mbaye Guèye newu fi yaa fi sunu mag moo tax ma indil la tabaski xool da xam nga kooku lu rafet la xoolal tey ndeysaan ni Balla Gaye waaw jox na ma suukaru koor ndeysaan lem ñaar fukki junni jox ma ndeysaan xoolal tey président CNG ñëw na Mali Ngom Mali Ngom ànd fee góorandoo ànd ak góorandoy ndeysaan ñëw indi fii enveloppe bu 100 000 ne ma la dama la seet si woon rek dégg nga ko pour sa suukaru koor ah rafet na seetal loolu rafet na ah ama seen it def na la même chose ñëw na fi sa doomu bopp waaw ñëw na fi indil ma suukaru koor ndeysaan ah alors dégg nga ko nga xam ni àdduna loolu rek moo ci ne dëgg la démb président waa olympique waa kii association olympique olympique mi nga xam ni ñoom Mbaye Jacques waaw Mbaye Jacques Diop ak kii Samb waaw ñoom ñëpp dégg nga ko ak suñu jigéen boo xam ne bii ñëpp ko xam ci basket muy jigéen boo xam ne bii daanaka teraanga yëpp moo ko jiite ma koy nuyu de passage mais li wóote leer mooy démb woon nañu stade Demba Diop fi nga xam ne mooy basketukaay ba Marius Ndiaye nga xam ne foofu laa jëkk a jëlee champion du Sénégal ndeysaan mais gis nga ba ñu ñëwee ay teraanga ay saaku ceeb ay bitéel diwlin ay saaku pombiteer saaku soble ay tam lu ne lañ ñu teraanga bu ne defal nañu ko may wax association olympique boobu vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax vraiment ak sama doom yi nga xam ni itam gis nga yow Tidiane sa xarit boobu le moo la sax jiite indi la démb it moo indi ma seen ànd ak moom nga xam ni kii tey làmb dafa doon loo xam ni lu aw yoon la ndax tey gis nga boo dee wax tey magi Pikine ku mel ni dégg nga ko ñoom Baabu ñoom Paala ñoom Dégol ñoom Baba Diallo Mbay Diallo moo tax bu ñu dee lim magi Pikine te boolewuñ ci ñooñ sax ay daf may jaaxal daal ndax bi laax bi tàngee nag ñoom Thierno Ndiaye ak Thierno Ndiaye ñun ñoo ci defoon suñu loxo bi laax bi tàngee ñoo ci defoon suñu loxo parce que booy xaslee seet xam nga mbooy yi bëri tey ñoom tey li wóor mooy ñun li ñu bëre ñoom balaa ñu ko bëre bàyyi bëre yow nga ni li ngeen bëre ñun li ñu man li ma bëre yow mboolem mbiru bër bu soq ko Pikine commencé ko balaa ngaa bàyyi ba di nga bëre ba bàyyi bëre te dooma dam ci nombre de combat ci nombre de combat ndax ñoom koo ci seet tey lim ay combat fii ba ci 100 millions yi matul 20 combat wala bu matee 20 combat matul 30 te nun nu bëre ay 60 et quelques combat ndax booba temps man daanaa bëre maak Falaye Balde mii grand boobu moo ma ci dugal moo tax Falaye Balde yàlla ko yàlla jégal nit ku baax daanaa bëre altine fête daanaa bëre samedi dimanche damay bëre samedi bëre dimanche altine fête ma bëre ko booba làmb yi arène yi dafa bëri te mbër yi bëriwul ay fii Pikine rek mën nga fee lim arène Mbaye Dia arène Kabiru Mbodj arène sociale arène Doudou Bakassar arène ancien combattant ma jóge fi bëtt dem Dakaru ñëw dénk ko arène sénégalaise arène Robert Dedemance nga fa arène Adrien Senghor nga ñëw dénk ko bi arène sénégalaise tojee ci la ñu jël Iba Mar Diop bi ñu demee Iba Mar Diop bëre ji dénk ko combat stade yi ubbi ñu daal di dugg stade Demba Diop bëri stade yëpp laa bëri ci Dakar stade Demba Diop stade Iba Mar stade Assane Diouf stade Assane Diouf sax amoon na stade en face voilà tribunal ba foofu stade boobu bëre naa fa contre Moussa Diame nga xam ne dégg ko ñun stade yi ci Sénégal yëpp dañu ko bëre boobu ara kii amagul amitié amagul yaa may dégg stade yëpp dem nañu ba ubbi sax stade bu ñu naan champ de course fii rajo bi ne tey champ de course boobu teer la boo xam ni course lañ fa daan def mais dem naa ba bëri fa contre Double Less niir bu tàng sax yaa Double Less ñaata yoon ngeen bëre Double Less bëri nañu mbapat benn yoon bëri nañu arène ñaari yoon moo tax benn journaliste dafa ne waaw mais yéen bi ngeen daan daanante ma ne ko à l'heure actuelle xëy na ña ko fekkee waaye fi mu ne nii du ma wax kii maa ko daan wala moo ma daan ndax ñu nga bar sax te ñu ngi fi bàyyi seen i njaboot
seeni doom loolu am na solo. seeni jarbaat alors ñëpp ñun bokk fi nekk waaw tey seeni jarbaat di ñu defal teraanga waaw wala seeni doom di ñu defal teraanga waaw waaye xëy na sax photo yi ba fa mënta ñàkk ni waaw waaye kon du ma wax ni diw nii laa ko def lii laa ko ndax def. ki ngay wax ni nii laa ko def du la tontu ne la nii laa la def dëgg la. kon defante boobu ah, lu dul ñaanal leen yàlla waaw lu dul yàlla guddal yàlla xare leen àjjana dëgg la. atte leen ci yërmandeem waaw. bal leen seen bakkaar jëkk yu mujj amiin. waaye mbër yi nga xam ne ñoo fi jóge jiituñu ndax ñun defaluñu yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi ah dëgg la. defaluñu yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi dëgg la. dëgg la. ndax ñun mënuñoo yokk dara yàlla mënuñoo wàññi dara dëgg la. ñoom tam defuñu yàlla lu tax yàlla jëlee leen fi waaw mënuñu yokk yàlla dara mënuñu wàññi dara waaw. dafa fekk rek ni ko àgg ci sa garage da ngay wàcc da ngay wàcc. dëgg ndax la. otoraay bi ñëpp a ngi ci biir waaw. ko àgg sa gaar rek da ngay wàcc da ngay wàcc. wallaay ndeysaan ndeysaan Diop. moo tax bëri nañ fi combat yoo xam ni ndax boo dee seet bëri naa contre Mbaye Gueye ñaari yoon ndeysaan. contre Double Less ñaari yoon waaw contre Robert ñaari yoon ndeysaan. Moussa Diame Ibou Senghor ndeysaan. Boy Bambara Souleymane Mor Diaw. Nguer ak Souleymane Diaw. danaa ñëw foofu boo ñëwee ci Mor Nguer ñëw ci Boy Bambara ñëw ci Mayoro Fall ñëw ci de Sanjambur ñëw ci dégg nga ko Samba Diaw Souleymane Diaw Madiaw Ndiaye Ousmane Ngom Boy Romork Alioune Fall Alioune Sey Manga 2 docteur Faye Mamadi Thior Boy Pambal mais ñun li ñu nekk man ay manga yëpp bëre ngeen. tout ma ne man amul ku ma bëriwul Sénégal amul benn mbër booy lim ci Sénégal ñu ne la kii tax mooy mbër mi daan tax ñu ay Papa Kan ah te Papa Kan li mu fi def sax ñun defuñu ko parce que dafa ragale ay mbër dóor leen ñu daanu mais bi mu ragale ay mbër ñu dóor leen ñu daanu man bëri nañu 3 fois ci kaw yem foofu rek tubarkàlla comme ni nga ko waxee. waaw parce que xam nga nga. li ñuy wax roi des arènes waaw. roi des arènes dëgg la mais prince des arènes moo ko fi jiitu dañu ko fa dafa nuyoo nag te fayuñu ko waaw. moo tax ku mel ni président Alioune Sarr mi nga xam ne mooy yoroon làmb ji ndeysaan waaw. maa ngi koy sant di ko gërëm moom bu ñu bu làmb ji modernisé ba kenn amelatu fi kenn dara benn coow yi bareetul ci moom la déparé ndeysaan. parce que tey bu ñoom adda góor gi Adrien Fall ñooñu ñoo doon président fédération ci làmb ji ay la ngiraan ndóoyi yàlla na leen yàlla yërëm ah di ak góor gi nga xam ne gi moo doon le grand serigne de Dakar ah dégg nga ko may nuyu de passage Pape Diagne doomam ah le grand serigne de Dakar ah moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax parce que papaam ñi fi jëkk a tëgg làmb dégg ko fay mbër xaalis bu bari papaam ko non papaam sax ko jëkkee Alaaji Basiru Diagne Maram Diop kooku promoteur la woon boo xam ne bii alors wax dëgg yàlla moo yëkkati làmb bu jëm si kanam ba nga xam ne ji tey grand serigne de Dakar bii fi ne di Ablaye Makhtar Diop moo xam ni moo doon deretam topp ci moom kooku rek la Alaaji Basiru Diagne wóolu woon danaan tëgg làmb jël saako xaalis bi jox ko mu téye moom Alaaji Makhtar Diop grand serigne de Dakar maa ngi koy nuyu de